أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي ورضي الله عن شيخ الخديم قال له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit mbokki taalibe yi mbokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bàllu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala mbooli ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko di jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba. Gannaaw loolu mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale sëriñ bi ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak njariñ ak leer ñu di ko toxale ci téere yi sëñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànduk wér ci barke borom Touba. Bismillah mbokk yi ñu ngi ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanub juróom ñaareel bi. Bokk na ci ay ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Am na ku mësa ñëw ci sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu am ku mu àndal ne ko kii samab jaam la dama ko andi woon di la ko jox hàddiya. Sëriñ bi ne bërit di julli rakkaa yu gudd ba mu noppee ne ko loo wax mu ne ko kii samab jaam la dama ko andi woon di la ko jox hàddiya. Sëriñ bi ne ko boo ko moomee yaama moom wér na. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Am na ku mësa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu am ku mu àndal ne ko kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox hàddiya. Sëriñ bi ne bërit di julli rakkaa yu gudd ba mu noppee ne ko loo wax mu ne ko kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox hàddiya. Sëriñ bi ne ko boo ko moomee yaama moom wér na. Mbokk yi foofu la ndénkaan bi yem. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na day mel ni moom ci bind rekk moo ko jagoo teewul ñuy askanal dara ci keneen ndax moom la ko yàlla dénk. Sëriñ bi na xëy na baatub jaam bi mu tudd moo waral ci moo rëy ci moom lool moom sëriñ bi moo rëy ci moom moo tax mu def noonu ak di ko jàngal tawxiid wallahu alam. Mbokk yi sëriñ Alxaaji Mbàkke lii ñu mujjee wax moo ko ci indi ngir leeral. Sëriñ Alxaaji nee na day mel ni ndénkaan bii maanaam li ñu ciy dégg day mel ni moom ci bind rek moo ko jagoo maanaam baatub moom ki bind rek moo ko jagoo ki bind nag mooy sun borom subhanahu wa taala. Teewul ñuy askanal dara ci keneen ndax moom la ko yàlla dénk. Teewul nag léeg-léeg da nga gis dara ñu ne diw moo ko moom wala ñu ne diw yaa moom nangam askanal ko ca kooke. Xëy na nag la ko yàlla dénk kooke moo tax ñu koy askanal ca kooke. Teewul ñuy askanal dara ci keneen ndax la ko yàlla dénk. Sëriñ bi nag maanaam sëriñ Tuuba nag xëy na baatub jaam bi mu tudd xëy na kooku doon wax ak moom naan ko kii sama jaama baatub jaam boobu mu tudd moo rëy ci moom lool. Xëy na lool moo rëy ci sëriñ Tuuba ba tax mu def noonu ba tax mu jëfandikoo ak moom noonu ne ko julli rakka yu gudd gannaaw ba mu ne ko boo ko moomee yaama moom. Sëriñ Alaaji nee na xëy na baatub jaam boobu mu tudd moo tax sëriñ bi def noonu ak di ko jàngal tawxiid wallahu axlam. kon dénkaan bi bokk na ci liñ ciy jànge tawxiid. sëriñ bi kenn ku nekk ana muy jëflanteeg yow kon liñ ci mën a jànge ak dénkaan bi ñu weesu woon démb mooy tawxiid. Sëriñ bi saa su nekk day delloo nit ñi ci wiital yàlla ak bañ koo bokkaale ci dara wallahu alam.